nii naa ñëpp fi laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simuleex yi goon jox mox la li xew ci riimaas kono sunu gaal gi àllaa ku bër ba jamono dee jamono ba nëgë ni waaw depuis que le monde est monde musuñoo gis mbir mu mel ni lee yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la les écoles lu xew mu ne ma li xew man maa la koy wax man kaay ma xamal la ñaari nit laa la wax de ay xarit kenn ka aw saret lay dawal de ka ca des ab vulganisateur la mbir mu yéeme te doy waar mi ma nga xew ca Sicap Mbao ñoom ñaar ci seen jëmi bopp di wiyoole benn yoon ñaari yoon benn at ñaari at ñetti at ba ñeent jàpp juróom ba juróom ñaari at aw xale wu jigéen te kenn yëgul da ngay seet lii allah ku bër juróom ñaari at yëpp ñu ngi jël xale bu jigéen bii di ko def lii lee def ko jabar te kenn yëgul waa lii mën naa ne ay pro dëgg lañu ci li ñuy def mën naan ko de maa la wax lii yëgle kaay gi naan man lii kay jaaxal na ma man moom li ma gën a jaaxal mooy xanaa ambul te kenn mënu koo xàmmee ñii ay pro lañ de ma dem bay noppi yor yëgle kaay fil sama kàddu ni ma kaay wax kaay fii laa la wax man de lii ma gis a yéeme te doy waar xam nga Mansour Faye ak Marème Faye Sall mi nga xamante ne boroom këram moo fi woon njiitum réewum askan sunu gaal di président Macky Sall kaay ma xamal te département Dagana yor yëgle kaay wax nay leer déglu leen commune Jama Mansour Faye mile ak Marème Faye Sall am nañ fa laa la wax suuf lu tolloog 2 millions de mètres carrés ci suuf te fa nga xamante ni moo di fa Dagana putalaw bari na Cheikh Diba ministre des finances kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkate chiffre ba mu joxe ci ay bor ñu am ko ci réewum askan sunu gaal gi bari na ñu borom Sénégal nag li ma leen mën a xamal mooy weesu na 14 000 milliards yi nga xamante ni moom la nit ñi doon yaakaar ak ëllëti koo ko foog xam nga ci ñaata la toll ma ne ko fan la toll fan la àgg mu ne ma 16 000 milliards ay lay la kon ñu doon wax naan bor bi daa bare 14 milliards daa bare ma ne yokku na gën naa bari ma nga ca 16 000 milliards Sénégal amel ko ñi mu ko lepp moom Cheikh Diba ministre des finances ba mu demee ca assemblée nationale la mu bëggoon mooy ñu woteel ko budget ngir lu gouvernement ngi di liggéey ci atum 2025 gi la Cheikh Diba ba tey yëkkati ay kàddu budget 2025 bii kaay ma xamal leen dinañ fi yëkkati nag teq ci lu tolloog juróomi milliards fu mu jëm juróomi milliards yooyu yoo xamante ni dañ koy daal di jël dampe ko ñi nga xam ni ñoom ñoo amoon ay jafe-jafe laa la wax ci li nga xamante ni moo di manifestation politique yi amoon ci réewum askan sunu gaal nay leer jàmmarloo yeeg gàtta yeeg yooyu lay wax rawatina ñi nga xamante ni ñoo amoon ay gaañu ak ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation politique yi la waaye station taxaw ni ñoom kaay leen mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk da ngeen noo xeebam dañ ci bokkul ñun ci sunu jëmi bopp soxla nañ ci benn milliard ngir mën a dàmp ñun ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci station yi te nu yàq te ñu ñaf fu lay jaay Dakar dëgg ci waay mën naa ne dañ cee soxla li ma la mën a xamal daal moom opposition bi commencé nañoo ŋàññ ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement gu yees gi sampe gog jomaay gi ma nga naan Aïssata Tall Sall ci jëmi boppam mooy yëkkati ay kàddoom naan ñii ni ñuy doxalee xaalis yu réew ma askan sunu gaal gii doxul ma ngi koy ŋàññ Aïssata Tall Sall yémul foofu ma nga naan ñii yor xaalis bi est-ce que du ñuy cuune est-ce que sax ñoom ñi ko yor ci jëmi boppam nan koy doxalee ma ngay jaar yoon xam nañ lañ ci war a def xam nga yorub xaalis te xamoo loo ciy liggéey daa mënta ne Abdou Mbow ku ne xam na ko moom ci jëmi boppam mi nga xamante ne aw honorable député la du Abdou Mbow moo jël place au président Macky Sall ci assemblée moom yëkkati na ay kàddu naan ñi ngi nii nee ñu dañuy jëndal ay wata ñi nga xamante ne ñoo di député yi ma ne ko waaye lu tax nga wax loolu mu naan ma dudu Sénégalais yi fi mu toll ni tembe ñu ngi ci ay jafe-jafe way na seen xel ni yar dem tuuti ñortu ci Sénégalais yi moo gën a wóor Sénégalais yëpp di xaar ki nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ci jëmi boppam ca assemblée ngir mu amal li nga xam ne moo di déclaration politique générale gi lée fa séene jàkkaarloog député yi amal li nga xamante ne moo di déclaration politique générale gi lée le 27 la nay leer suba moom daa yàggatul di waay looy bañ mu ñëw bu ko jàppal aw dat le 27 la maa la ko wax lii kaay ma wax la lii wax ji nga xamante ne ki nga xamante ne saa su waxee loo xol dem gémmañ te du ànd ak tibbub ceeb ñëpp waaru nu ay diw la mu waxati waxati na moom Cheikh Omar Diagne ay waji yëkkatee dina ay kàddu de waxati du kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati jagleelu ko kenn ku dul ci raayër yi nee na leen ay traiteur ngeen wax ja nag ku jàpp ne wax ja fay na mbaa giimal nan ko mbaa nëppal nan ko mbaa jeex na ci réewum askan sunu gaal yaa ngi nax sa bopp ndax jabootu tirailleur yaa ngi ci réewum askan sunu gaal gii di dund ñoom ñoo booloo ànd fas sant seen lavisseur boole seeni ceinture takk ba dëgër ne dañuy jóg nag jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne ay waji ci kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati jagleel ko seeni maam ak seeni baay ba mu tax ñu fa seeni roof aw plainte ngir moom ni ko duñ ko mën a bàyyee noonu te wax ji du mën a sedde noonu kon daal Cheikh Omar Diagne coow lu metti lu doy waar la am digganteem ak njabootu tirailleur yi yëgle kaay gi naan man Barthélémy Dias ana mbiram loo ci wax lii de bariwul lu muy am yoon ci jëmi boppam ñoo xool ay mbiram conseil constitutionnel laa la wax ni ko téel say dëbës ak say dossier am ñun mënuñu laa lijjanti dees la mënta àtte ñun mënuñu laa àtte demal xooli feneen ëpplo léegi nag Bart nu muy def fu mu jëm kay am na pexe cour suprême waaw fi mu toll nii tembe mooy sànni tàccoom de maa la wax lii
ma la mën a xamal mooy Cheikh Omar Diagne ñi naqarlu waxam ji bari na ku ci mel ni Pape Alé Niang Lansana Gagny Sakho ñoom ñëpp naqarlu li mu wax de aw bal la bu génnee rek moomatoo ko te am na nu muy demee sax mu doon jaan matt la lan seeti waa presse bi Alioune Sall ministre bi nga xamante ni moo leen jiite yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ne ci diggante bi ne dañuy bàyyi ñi ci des ñu defaat demande ak yooyu ñu xool yan média ñoo walaabal ci réew askan sunu gaal nee na 307 demande moo tegu ci taabalam tax mbir mi yeex te def su ñoom ni combat bi duñu ko baax app nañ ko yóbbu ba international day leer ndax xam nga sodaaf levé yëgle kaay naan man fay nañ lu tolloog 228 millions ñi nga xamante ni ñoo di artistes yi kon de artistes yi fi mu ne waxunu dara l'observateur yëgle kaay naan man waxal ci 244 arrestation yi nga xamante ni moo am guddig 24 décembre jàppale 25 décembre ñii alcool lañ leen jàppe ñii dorog ñii di agressé lii nag dëgg mooy Noël sous haute surveillance maa la ko wax dañuy surveiller ko xool réew mi mbedd yi ak gox-goxaani képp ku def naka su du noon ñu jàppale te xam nga ñiy def feet ak ñiy raas dem daa bokkul champion du monde ci lu jëm ci wàllum MMA ak kickboxing rëg-rëg la ak Tafsir Ba njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye accueil na leen dalal na leen recevoir na leen waxtaan na ak ñoom ba bokk ak ñoom photo chevalier de l'ordre du mérite moo gàccu ci seenu loos maa la wax li le Dakarois quotidien yëgle kaay indi mbir mu yéeme te doy waar ñu tëjee ko aw taaliba bu am 12 ans moo faatu mbir ma na mu demeek na ma faatoog plainte ya ca juddoog lépp dinañ ci ñëw sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Dambel càkkeen Diouf jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf mbokk kuy xarit dëkkandoo ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye dellu tam kontaane leen bu baax a baax waaw mbokk yi ñu ngi leen di bégge bu baax fépp fu ngeen nekk rek jox nañ leen seen wàcc waaye di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la ba tax na saa su nekk rek ñuy àndee ak yéen li nga xamante ni moo di liggéey bi di leen noosoo itam xalaas maa waara bi dañ ciy ñëw bu baax a baax waaye laataa ñu ci ñëw ba di expliquer affaire yi ni mu demee ak loggal yeeg yooyu donc dañuy dëkk ci booster naturel bi nga xamante ni moo xew ci réew mi booster naturel bi nga xamante ni fi mu toll ni tembe bari nañ ñu may woo di apprécier ak di nangu booster naturel gi jàppale gi mu leen jàppale ci seen biir néegu sëy yi booster naturel 78 ngay def 453 48 86 garab la goo xamante ni da lay dimbali yokk la kàttan dëgëral waaye itam garab goo xamante ni da lay may endurance maanaam yàggaay bi mu nekk loo xamante ni garab gu baax la da ngay jël rek def ku du Nescafé nga def ko ci meew wala sax nga def ko ci li nga xamante ni moom moo di dute également nga yëngal daal di naan toog 30 minutes soog a seq ak madame waaye doo ko réccu booster naturel ñëw na ngir jàppale leen ci lépp lu ngeen yittewoo rek ci lu jëm ci wàllum néeg bi aja sponsor la te sponsor da nga koy joobe jaay ko ba ñëpp xam ni sponsor la voilà ci beneen bi ñu jëm mbokk yi mooy li nga xamante ne moo xew ci réew mi askan sunu gaal ñu dippee ko ñun xalaas maa waaro maanaam loo xamante ni dañoo jaaxal ñun ñëpp voilà moom lañ bëgg a indi teg ko ci table ji faram-fàcce ko ñu waxtaane ko ñu xool comment faire naka la ñuy wutee ay solution ndax xalaas maa waaru ku ko indi rek dafa bëgg ñu indil ko ay solution mais xalaas maa waaru tamit am na ci ñoo xam ne dañoo envoyé ay 1 minute am ñoo xam ne dañoo envoyé ay 2 minutes yooyu dañuy bëgg muy mat 5 minutes gars yi 78 ngay def 453 48 86 yónnee ñu sa xalaas maa waaru ñu tegal la ko am na bu ñuy teg tey bii nag bu yéeme la te doy waar déglu leen lay xaaral ma expliquer leen sax balaa boobu waaw moom kay mbir mi kenn daa xamul lu muy niru dégg ngeen xale bi jël na Jakarta ca Touba Gueye naka la ko jëlee ca Touba Gueye waaxu wuti Thiès bi mu jëlee Jakarta bi ba romb Kër Mor Ndiaye diggante Kër Mor Ndiaye ak Thiès ku ne xam ne ni foofu am na espace bu yaatu espace boobu nag mbokk yi ci la ko borom Jakarta bi freiné oto motoom wàcc xam naa di ko daa am yu may defar ak yooyu naka la wàcc mu yëkkati arme teg ko ni ko andi la nga yor la xale bi yor ak li mu jël ci moom ak naka la def ci xale bi traumatisé na ko wala traumatisé wu ko ndax xeex nañu wala xeexuñu lépp dina leer nañ dama ni déglu leen ndax kii di wax ni mag la ci xale bi déglu leen. asalaamaaleykum mon frère Fall maa ngi lay ziar yaa ngi si jàmm ça va naka yitte yi waaw man de sama benn rak bu am 20 ans moom sax day def benn formation Thiès moom daal démb la jóge fii doon jëm Thiès ab Jakarta romb ko fi Touba Gueye mu waxaale ak moom mu jëm Thiès mu yegg si Jakarta bi ñu ànd dem ba demee ba diggante Kër Mor Ndiaye ak Thiès
borom jakarta bi taxaw bi mu taxawee xam naa dañ ko taxaw daam lu may defar booy bi wàcc taxaw rek saway bët ci arme kay ci jaas yi ni ko ani li nga yor booy bi ni ko man yoruma dara mu ni ko dindil li nga yor wala ma ray la booy bi ñuqi poosam gis ci téeméer nu ko ana portable bi mu ne ko mi ngi nii booy sawaay jël téeméer bi ak portable bi daal di yéeg si jakarta bi bàyyi ko foofu parce que booy bi afale na instant boobu noonu xamul li muy def parce que affaire bett na ko voilà léegi nag te booy bi portable boobu si la tegu defoon ay exercice am ay leçon lu bagage yu bari ba ci vacances yi nii ay exercice yu ñu ko joxoon mu war koo traité yépp mi ngi ci biir voilà booy bi nag fala afale nag affaire yooyu après sax am na benn borom jakarta bu ko rombaat ba mu arrêté ko pour mu xool kii ko mais waa ji mujj ñu ko gis quoi voilà may alerter Sénégalais yi yëpp ma bëgg nga alerter ma Sénégalais yi yëpp surtout jigéen ñi képp kuy arrêté oto bul taxaw fu wéet foo taxawee fu wéet ar jakarta mën na la faa fekk agressé la képp kuy jël jakarta tamit xamal li ngay def surtout jigéen ñi voilà xamal foo koy jëlee boo ko jëlee fu wéet dina la agressé waaw loolu daal dafa mel dafa xew na léegi te comme que def nañ ko sama rak ma ne naa ko alerter yéen aussi yéen porte de voix yi ngeen alerter Sénégal yi yëpp vraiment réew mi fa mu jëm baaxul waaw xam naa ne dinaa dem porter plainte contre X comme ça parce que booy bi nee na xàmme na waa ji parce que ku jàkkaarloog yow moom da nga koy xàmmee te xam naa ni yàgg dina ko gisaat sama xel dem ci yow ma ni xaaral ma wax la ko Fall parce que loolu dafa yéeme booy bi dem ba léegi dafa mel ni ku traumatisé parce que daf ko bett waaw waaw c'est du n'importe quoi dégg ngeen waa ji wax na ba ni c'est du n'importe quoi maanaam affaire bi ku mu dalul mënoo xam li nekk ci yow man dama mënul comprendre barki dem maa ngi leen di kaasal yéen borom katu jakarta yi dawal katu jakarta yi tey ñu ne borom dawal katu jakarta moo def ji man su ma bëggee nekk seen ambassadeur yéen da ngeen may jàppale tamit man dama taxaw fii ni man maay ambassadeuru dawal katu jakarta yi mais bëgg a nekk seen ambassadeur di leen kaasal di leen layal lu ne ma koy def ngir yéen ba pare ngeen wëlbatiku di gàqal seen der day doy waar te aussi benn waay nee na ma Fall xanaa xamoo ni ñi nga xamante ni ñooy daw dépense comme yàpp ma am 200 yàpp ma am 300 andi téeméer indi 1000 nangam ma daxal la course bi cag-cag yeeg dawal katu jakarta yi yëpp nit ñi di leen yóbbu xanaa xamoo ni ñoom ci seen timi bopp am na ci ñoo xamante ni ñoom wax dëgg yàlla ñoo gën a set kaa leen ñu set am na ci ñoo xamante ni wor wala sàcc mbaa fen wala violé wala agressé taxu leen a jóg ñoom li leen tax a jóg du leen lu dul jël li nu am yóbbu ca kër ga xam nga ñooñu tey jii boo bëggee ni rek borom jakarta yi dañuy këfaate dañuy agressé waate d'une manière générale yaa ngi tooñ ki nga xamante ni wax dëgg yàlla am ala yéwén moom yitteem jëpp mooy su xëyee naka lay def ba am aw dépense am wala naka lay def ba am lu mu nattee xam nga kon yaa ngi tooñ kon nag ki nga xamante ni loolu moo ko tax a jóg kooku man du ma ko tooñ dama koy jaajëfal ni ko na góorgóorlu waaye ñii gàmmook ñii raas dem foo dem fekk ko fa ñii jël moto jakarta yi di ci sàcc ñoom lañ war a wax te aussi waa ji li mu wax dégg ngeen ko il faut ñu def très attention ci jamono ji sàcc yi dañoo bari sàcc yi dañoo bari trop birki démb Gosaas le 25 ci fajar maanaam le 24 bi le 25 ci fajar am naa sama benn xarit boo xam ne seeni maar la tudd seeni dañoo sàcc aw moto fekk ko ci biir këram jël moto bi yóbbu puus ko daaw dem ak moom léegi ñun ci ban dëkk la ñu ne dëkk boo xamante ni léegi da ngay nekk jeune di góorgóorlu yor sa moto di ci góorgóorlu di ci jàmbaarlu ñu ñëw sàcc yóbbu nga nekk jeune di jàng école yow diggante Touba Gueye ak Thiès ku ne xam na ni soriwul nga xalaat ni boo uppee aw moto boo ko fayee sax téeméer mu yóbbu la parce que diggante bi soriwul nag wax dëgg loo fay dem booy bi ëpp moto bi yéeg ci war a dem Thiès lijjanti ay mbiram ndax élève la 20 ans xam nga ni kooku ci njàng la toll ab portable am lu cay nekk lu dul ay dossier ak njàng nga nekk nga arrêté la yow amul lenn looy def lu dul dem ba ci digg ba dalal xelam parce que ku ne xam ne diggante Kër Mor Ndiaye ak Thiès sorewut kooku foofu koo fa yeb ba àgg ak moom foofu rek dalal nga xelam nga dem ba foofu
amoo leen looy def lu dul naa ko indi li nga yor mu yow ngay làmbi poos ab téeméer xanaa boo ko fekkee ci nit ki nga mën a xam ne kii yorul loo ko mën a agressé xanaa tiital ko sax ba ko fa daal sa moto dem moo gën waaye ab téeméer ak ab téléphone am lu mu lay jariñ lan nga ci mën a gañee téléphone yi nga xamante ni seerul moo tax gis nga yenn bërëb yi foo ci dem tamit yéen ñëpp laay waxal yenn bërëb yi foo ciy dem da ciy baax nga yéeg bu dee ci moto la nga yéeg ci koo xam bu dul moto la nga arrêté oto diggante Kër Mor Ndiaye diggante Thiès Xombol ñaata wata ñoo fay jaar di ay clando ñaata clando ñoo fay jaar ñaata kenn xamul lu mu toll c'est que des fois nag bu dee ni liñ naan booy daanu cuune ngay doon boo naree jël defe dëgg cuune ngay doon des fois tamit loolu day arrivé day dal nit ñi des fois nga def loo xamante ni erreur la nga xam ne lii ngan di erreur la ba pare yow sax doo ci bàyyi xel mais diggante Touba gay Thiès boo taxawee xaar clando yi ñu jël la yóbbu c'est bien wala bu dee moto Jakarta la mu nekk koo xamante ni xam nga ko wala waa dëkk bi xam nañ ko mais jël rek arrêté rek foo jëm nga ne bërëb sàngam ñu ni yéegal man de def naa ko waaye dootuma ko dolli diggante pirum ndëri laa ko def ak Touba Toul waaye man ba ma gisee ba ndukkumaan mu leer ma ni fii ndukkumaan la dama ne waa ji may ma mun a amal pire nga ne ca kanam ma ne ko déet may ma rek ma wàcc fii dama am lu may jënd fii parce que daa wóorut wàcc naa Kër Mor Ndiaye barki dem waaye fa ma jëmoon dama woo kam ca ka ma jëm ni ko carrément damaa war a ñëw mu ne ma waaw yegg si la jàmm ak salaam ndax dafa am fu ma boole woon foofu ma waree dem waa ji ci jëmmi boppam daf ma ni ma boo demee ba ci arrêt ba jox ma diw laajteel diw ci arrêt Jakarta ma laajte tur yooyu tur ya am fa ma yëkkati téléphone bi jox ko mu wax ak moom ni ko indil ma ko sama kër ma dem comprendre nga maanaam nit ki ñaaw njortu ak fagu dafa nekk lu am solo waaye lu ñëw rek nga demee ci yëgata wala nga ne non garaawut wóorut yéen yi du ragal mais aar sa bopp la kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax sunu rakk jooju ndax ki ñu jox xalaas maa waaro bi tamit suñu xarit la ku sës ci ñun macha allah donc suñu rakk jooju ñu ngi koy masaw bu baax a baax di wax ni na ci gaa yëpp bàyyi xel am na tamit beneen cas bu fi am boo xamante ni suñu rakk la xale bi dafa am jafe-jafe bët xam naa ne dinañ ko dugal fii ak suba ngir gaa yi ku ci mën a participer rek nga participer ci incha allah ndax kat àdduna amul solo te social moom ñun ñëpp ci war di dox social ñun ñëpp ñoo ci war di dox kon képp ko ci mën dara rek fii ak suba incha allah dinañ dugal cas bi waxtaane ko bu ko defee rek lu ci waay man rek nga def ko te yàlla tax gars yi kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam événement bi ñu waroon def le 24 dañoo am jafe-jafe lieu ak tam climat bi changement climat bi ni mu demee le 24 da doon taw donc loolu moo tax ñu renvoyé ko ba le 31 décembre incha allah dinañ def sargal les icônes de Gossas ñu jaajëfal soppe yi jaajëfal ñëpp ñu ci jàpp macha allah kontaan nañu ci yéen kon nag mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.